nee na te xam ni yàlla may nanu nee na dafa am léegi lu ma wax ci way bi ma ni tool baa ngi meññeef li fii la ñore ba xëy doon koom ci réew mi tax ñépp jariñu mu ni boo jëmee ci tool boo xam ni nag meññeet ma fa la ñore boo bëggee oom lu da ngay fexe ba witti ca yóbbaale yàlla na ko yàlla defal wax leen amiin nee na dëkk bi képp ku ci wax ak loo ci mën a wax ci lu baax lu mu rëy rëy taxul nga jot dëkk bi loolu yàlla moo ko dogal maam Cheikh Bourama bam fii sañ lëndëm na lool mu am fi njaboot leeral ba njaboot gi ku ne gën leeral li moo tax am na ku wax sànq ci ñi doon way nit Xalifa Dafe mu ni bu leeree ku ne sañ ni man la mu wax ni bu ku ne di wax man la yow bàyyi ñëpp del fa nga xam ni foofa la mos na ko junñu ci benn taalif waaju tant nan beleleel mbaw mu géew te nan teleleel bàyyi koog la muy weleleel seeti maami bu durusi mu ni loolu boo ko defee rek doo gaañ kenn di nga mucc kon yàlla nañu ko yàlla defal amiin gàmm gi mat na ba dog lii ñu fi dajal mooy jéem a takk li nu yóbbu rek comme que tool bi la witt nañu ci meññet bi def ko ci saaku yi nanu wut takkun dafa am solo wax na ko fi waxati ko fi boo demee ca tool yi nga duy saaku gerte wala saaku dugub li nit ñi gën a woyofal bu ñuy def duñ ko préparé mooy takkun lii takku saaku bi te moo ne bu takkun amul doo yóbbu dara ca kër ga kon ndaje bu mel ni ñaan gi nga koy tëje mooy takkun gi kon nañ ko jéem a takk rek ji ba delluwaat ñaan yàlla mu fekk loolawaat ñu demee naa miin nee na Abu Hanifata Muhammad ibnu Bachir dafay dox kilifa la woon romb xale yi di football benn xale bi morom taxawal kii bay Abu Hanifata la kana xamoon ni moom mooy fanaane naam fii la bu nit ñi tëddee day fanaane naam fii la ba bët set Abu Hanifa daal di dégg kàddu gi xale bi wax bi mu ko déggee nee na bis boobu la tàmbali di fanaane naam fii la genn wàllu guddi moom la daan naam fii la mais njortal xale bi
ak waxi xale bi bëggatu ko wet mu commencé di màng ko digi di ko naafee baba kilifa am na ñoo xam du leen weddi bu ñu continuer wax nag dinañu weddi nee na dinañ ma weddi man mii parce que dégg nga nee na wax naa ko léegi nee na bu ñu continuer wax nag dinañ ma weddi man mii te wax naa ko léegi damaa wax léegi ni buy salaatu kenn du doyal ci sëriñ boona dégg ngeen wax ji mais kon bu continuer wax ba ngeen doyal kon day weddi Cheikh bu ñëw nee ñu tàllal loxo yi waaye macha allah yàlla ko jëlee déwén yu bëri yàlla fi yàgg macha allah ne wax leen ami Amin ya Allah.